كما من أولياء قابرا لنا إجابتنا يا رقلك يا نتيجي الله كما من ومرث لك أن يبرد موتتنا والتفني في سلاج مندو يرلتك يا نتيجي الله تجان جاي تمامنا لمقام رفيعا تفني خلي مقام رفيع خلي مقام رفيع نلم خلي مقام رفيع مقام رفيع علم سيل خلي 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 مقام رفيع علم سيل إلى قليل ما يا عزيز يدا السلام عليكم الحمد لله موسى الحب من كرم بحرا محيطا بدين الحق والحكم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ورضي الله عن سائر يواقف أبو بصير محمد بن حلي رضي الله عنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما ينوي نفتح اليوم. نيو إسلام. كيف نيجي تدرك بيلو؟ لأن جدال نيو متد. بايع كوتشي متد. نيو بمك. بايع كوتشي بمك. نيو بكاوي. بايع كوتشي بيالا كاوي. muy nuyu xalifa Cheikh Alaaji Mouhamadou Bassirou Ahmad Ndaw xalifa Seydi Alaaji Man Ndaw radiyallaahu anhu yal na fi yàgg lool ci ak jàmm ak mboolem njabootu Seydi Alaaji Man Ndaw radiyallaahu anhu ñëw nañu tey mboolem kër Njaga fekk si ay jullit ñu gëm yàlla gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci diine islam kon ñun fi ñu ñëw suñu ay mbokk lañ ci fekk ndax al muslimu aqul muslim ñu ngi nuyu suñu mbokk yi fekk waaye ñu bokkaat keneen koo xam ne bi yàlla yónni yónnent bi mu doxal risaala ga mu daj xaduna kap arsaltu jaamian li xalqi kulli ila alqiyamati sama maam nee na yónnent dootul xam ki yàlla yónni doy na xarit na bi ba keroog laa tëdd bi yàlla tànnee yónnent boobu yónni ko jox ko diina muy islam mu jox ko téere muy alquran kooku liggéey diine jooju ñu koy tasaare
ko si ay nit di leen si ay nit ba xegg si Mawlana Seydi El Hadji Ndaw mu jot ko jotin war a rafet ngëp ko di ko tasaare ba mu egg si ñun ñii yàlla boole ñu ñun ak yéen Mawlana Seydi El Hadji Ndaw kon suñ bokk ngeen ci kër Mawlana Seydi El Hadji Ndaw radiyallahu waaye suñ bokk ngeen ci ay tijaan ngeen ñu bokk tariqatu si Ahmad Tidiane yi radiyallahu anhu kon suñ bokkaan ngeen waaye suñ bokkaan ngeen ay sénégalais ngeen ñun ay sénégalais lañ kon ñun suñu mbokk pire la ñu fekk cofeel buñ am si yéen mbégte muñ am kontaan bu nekk suñ xol yi loolu mooy feeñ ci suñ kàddu ngeen xam ko yéen ñëpp bu baax xam ne tey Seydi El Hadji Ndaw gën na ci yéen te mbégam si bu tàbbi da nga yokk si saayir ak si baatin ndax wan fu muhib bii yéen mënu leen cay génn te njëkk muy wax yàlla defal na ko ku ko bëgg yàlla dana la jëriñ te njëriñal yàlla ci kum tàbbi da nga texe te ñëpp ñoo bëgg a dem kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaar di leen wax ne sama cofeel si yéen mënuma koy natt li ngeen ma wan gis naa ko dina tax ñu gën a góorgóorlu dina fexe jóg ngir yéen ñi nga xam ne ànd ngeen ak ñun yéen jub ngeen li ngeen wax ne bëgg ngeen Seydi El Hadji Ndaw dëgg la ndax wooteel ngeen ko gis ñu ne journée bi ni ñu ko tuddee ñu ne waxtaanee Seydi El Hadji Ndaw radiyallahu anhu bu fekkee maslay xam itam man yóbbu moom ci àddina yéen a ko njëkk def da leen wér ne kon yéen bu fekkee dafa am lu leen dencaloon ubbi nañ ko ñëw leen jël yéen a ngi may dégg ma ne bu fekkee dafa am lu leen dencaloon ubbi nañ ko ñëw leen jël Seydi El Hadji Ndaw njëriñ la bu àndut ak benn lor ci ki nga xam ne bëgg na ko nangul na ko njëriñ la lu ànd ak benn lor si ki nga xam ne maanu na sax si moom waaye poson la boo xam ne kenn mënu koy faj ci ki nga xam ne saytaane la te teewul làmmiñam si moom waaw wantaqiman min maridin zalimin jasilin di san bi abdi dëggal di san bi abdi wantaqiman min maridin yàlla moom mën a fayu boo jaay alquran fantaqamna minhu da ngay dégg fansur kayfa kaana aaqibatul mursaliin bu fayoo rek a yam bu fayoo rek a yam koo la borom daar ne ko wantaqiman min maridin zalimin jasilin di san bi abdi su fekkee waa kër mu la kër njaga dañ organisé am kuy ñaan naan yàlla bu mu réussir yàlla wantaqiman min maridin fayul ma ci kooku fayul ma ca kooku xëy yàlla bu fayoo yal nañu si yàlla ko kon li tax ñu ñëw fi mooy ngeen gën a xam yàlla ku mos a wàccee pour mu nekk xewal si ñëpp dana am ñoo xam ne duñ jëriñ xoolal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëriñ rek la njëriñ lu ànd ak benn lor te am na ñoo xam ne duñ si njëriñ mukk dañ ko wéy xaaral fii nag kumal yi noonu moom dana xam waajoo xam ne chauffeur chef de canton bu Nioro la xamadi lu muy def lool borom daar war a dem xaji mag 1946 la wax boromam ne ko daa ñëw mag 46 ba 49 su ma ñëwee Makka danaa xaj su ma xajee danaa beekoo Makka dem siyaare ji Rasulullah lii laa bëgg mu xew sax xawru loolu nit na la ko waxee yàlla su ma ñëwee Makka xaj ba bare danaa dem Madinatul Munawwara siyaare ji Rasulullah su ma toogee ci xawru ba nii laa bëgg mu demee noonu laa be 46 la ko wax bara moom nee na bi muy bindi arrêté fakka anwaaran li rawdati min hajji baytika yaa basiru ya Allah benn kenn ku mu bokkat ci wàllu ndey wala wàllu baay demul naa moom mu naan ko mu man ñëw Màkka de su ma ñëwee ba bayee ko Màkka
day Medina su ma toogee ci xawru ba Rasulullah la génn toog ak man maa moom ñoo dëkk fi kulli xaalis ba waxin waaye jëmm ji laa bëgg mu feeñ foofu ca raw génn wax ak man léegi nga jóori foofu mosumay tàggoo fay la laa waaye lii dama bëgg nga def ko ñëpp di gis borom daa wax ko boobu la ko yàlla wóyu bi ñuy dem jaay ji màkk nag di dem Kaolack di pikiiru ji tubaab bi di ko abal oto bi chauffeur bi koy dawalal doy waar lool nañ wëttu nit rek lay doon nit rek lay doon secret bu nee si nit tam di tëgg mënoo fexe ba xam ne mu ngi ci biir mu dugg ak borom daara ci oto bi xam nga ne borom daaru toxu wuti daa pour bu ko waree jël si ndax mañeel mu si moom bu yàlla xanaa la gënul tuxu bu mag laa daf koy duy bon bu bees taal ko di toog te oto bi ñaari nit lay jël di ko mëq di ko xap rek te waa ji mooy xel bu xool de bu looy soo nga takk la ñu woon kan moo ko woon bokk na ku ñuy xoo kenn du ko kali kali sunu waa ji bokk kenn du ko borom daal kenn du ko déedéet du ku ñëwoon si ay bureau dugg na layoo du borom Daaru Salaam fii la ko yàlla jaarale mu feeñ jamono ah moo tax sa war gisul ko nu ma koy gis xeefeer boo xam ne doo tuub doo gis alaaji man ndaw ma ne ni ndaw yi nga sàncee gars yi na dëkk bi wéet na de mu ne aha xeefeer du fi dëkk mu ne dëkk bi xeefeer du fi dëkk xam nga du lox sëñ man ndaw bee ko ba sanc daaru nekk daaru fa ngay at wàcc la gëj at na di dox ba lu man ñaar fukki at ci gannaaw ab suuga ñëw fa bu dëkk Mali gëmul yàlla gëmul Rasulullah ku dëkk si dëkk ba jàmbee ba Kaolack indi ko si dëkk ba bi mu ko jàmbee bañ wax ba signé xamutoon ne xeefeer la mu ñëw si dëkk ba daal di ndaw ne xeefeer du dëkk de waaye di waxtaan ko ñaari gi ne ko yow lu tax nga julli mën ko dugg julli déedéet góoma yàlla góoma Rasulullah loolu la tontu ko ñaari gi de gars yi du xalaat na waa ji de noonu la yëngu dëkk ah bisimilah mel ni nawet bii dëkk si daal ñu wax xalaat yi dafa lakk ba mu ne yéeme du ko dëkk bu àdduna bi di tukki xalaat fekk mel na nawet benn dëkk amul garanti bi benn dëkk waa ji nawet mu taw nit ñi kenn waxu ko dara ñu bay mu ñor ñu góob bi ñu commencé ndëkk la wax njàng gi bi dafa dugal ma si daal taw ndax am na 40 ans dugal leen ma si daara ji ñu dugal ma si daara ji muy jàngam mag ba xeew si jàng mais du wàcc mu ne da ngeen may tuubal fi ne mu nga am kër laa am ñu kër bu waxtu jotee mooy wax Allahu akbar ni nga doon def léegi waaye ñu ne xeew du fa dëkk mais du fa dëkk kooku ma ne mooy loolu si jumaay si daara noonu la ñu doon def lu mu la wax yàlla may ne ko ba pare am na dëkk bu ne fii soriwul ñu lool moo am église bu mag tubaab yaa ko fi doon tabax ko waaw pour ñëw contre si rajo Ndaw gars yi ñëw ne ko gars yi ngay tabax église de 9 kilomètres de Médine. waaw 9 kilomètres de Médine ñu ngi fay tabax église bu mag ay tubaab ko financé pour bëgg ñëw tas sa daara ji ak sa diini ji mu ne leen nañ ko tabax ba mag waaye du ubbi de naka duñ ko yàlla fa dem ba mu waxee seng yi toj gars yi mu di bunti wen ñëw montaal ñu ne ubbi de ba léegi ubbi ñëpp tuub ba léegi ñëpp tuub de doon ubbi xool leen seen sëriñ bi li ñuy def da ngeen di teg seen bët yi xam nga ne taalibe Alaaji Ndaw borom daal toll na Daaru Salaam taalibe yi di ko tagg mu ne teg ba ñëpp pare mu ne leen bés ba leen malaaka seetsee ba dindi seen roo gi jëm ji tàqale ko seen roo yi dana ma tagg ñoo xam ne moo raw seen tagg yi ñëpp ne teg mu ne bu leen dugalee ci suuf ba ngeen dégg rythme bi waaw ku wax yàlla ba di biir suuf si rythme moo ci ne te nakiiru mu nakiir munkar ak nakiir Alaaji Ndaw ne la ñoom bi ñu waree ñëw keroog ngeen may xam da ngeen ma tagg woo xam ne bokk na tagg yi
yàlla ko tudd loolu xoolal la ñu ne bu ñu demee yow la koy am génne kenn moo koy am xaras la te gis nga même boobu mbiram yow la koy am ak sëriñ si maa ngi xam lu xóot waaw su ma yàggee dégg waxi caaxaan danaa toj nen bi xam naa lu xóot caaxaan baaxul alaaji man noonu ngëmal mooy sa sëriñ baax su ma wuti sëriñ noppi xam naa lu xóot surtout yow la koy am waaw lépp ñëpp mënu ko wax waaye nag na maanu di am rek bu maanu di am rek ñun suñu laaj mu ne keroog xaras la ñuy taxawee keroog xaras la ñuy taxawee de seetal lii loolu moo doon yitteem waaw moom fayam gi ñëpp ci xaj ñëpp ci xaj rakkam ji yëpp yi bu sotu xam nga si dara ji ma ndaw ba ma la waxee ba mu juddoo gane àddina am na ñu bokkat am na ñu bokkat daaw yaayam Ousmane Ndaw la tudd man ma ndaw si toog si dara ji ma ndaw si toog man nga teelu doom moom rek nañ xam ñi ma la wax ne mosoo leen xam am na rakk soxna Sëtu Ndaw ak Ibou Sëtu Ndaw Ibou Sëtu bi faatoo moo faatoo min na sawa ñëw tànn ko borom daaw ne ko dañ ko bëgg indi mu ne ma ca la wane boppam man su fekkee ku ma def yaakaar suñ ma la indiwul doo dugg àjjana man jarul may def yaakaar taalibe bu nekkee fii faatoo fi jarul indi Daaru Salaam nee na la ko war si yow buñ lay dugal mu fekk la moo gën a gaaw melax xam nga lu tax moo gën a gaaw melax sëñ Mor Itaab xam ngeen ko cëkkutaa keroog bi way jur yi faatoo sëñ Mor Itaab dafa bëgg Alaaji Ma Ndaw ba bu ko joxee loxo Haydara la koy sant la ne la ko yaay sëriñ pire sëñ bi ne ko dëgg la de sëriñ laa ci jikko ak ci xam keroog bàyyi faatoo si Alaaji Ma Ndaw dafa xam fas parce que ki ko moomoon caare gii la dëkk xanaa xam ngeen caare Alaaji ku la def fasam la borom daaru war de nee na bi mu ko waree ba génn gannaaw kër gi génn mel ne benn làpp bu xëy na jant bi leeru yàlla la moo ñëw tiim ko tiim fas yi muy jaabal lam bi topp ko ba caaxu maat ko leeru yàlla la di ko niital nee na bi mu àggee ci néegi caaxu maat yi taxawal fas moom yar daf ne cëpp wàcc di ko fa mat la kenn du moom Alaaji Ma Ndaw Rasulullah ko yar ku Rasulullah yar yaa ngi ko dégg ñëpp ndax Rasulullah adabani rabbi Alaaji Ma Ndaw de war rabbi abdaka moom benn lañ rek Rasulullah yàlla ko yar Seydi Alaaji Ma Ndaw Rasulullah ko yar moom moo ñu yar seetal lii soriwul de Rasulullah yàlla ko yar yàlla Rasulullah ma yar Seydi Alaaji Ma Ndaw Seydi Alaaji Ma Ndaw moo ñu yar gis nga lamp boobu doon ko niital leeru yàlla parce que ñooy tàgg nee na bi ne cëpp parce que waxtu Omar la seen lamp bi miit ba joxañ fi ñëw bi tëdd dagaatee foofu miit ba parce que bàmmeel ba mooy war a tëdd na leeru yàlla xool foofu li ko tàgg kon seen yaakaar na dëgg xam ngeen sëriñ bu tumuraan boo xam ne Sénégal kenn la fi Afrique kenn la fi aduna bi kenn la fi danaa ko lay bi mu waree wax ba muy habli maqaman rafi'an la masila lahu ila qalilan teggi rek la mu way waree way ko feelu wajul li abdika bi sawqi li rifhatihi hadimati misli Alaaji Ma Ndaw nee na yàlla jox na ma loo xam ne yëkkati na ma ba ma àgg foo xam ne xaw ma si morom mos naa ci leer mos ci xam mos ci maqaama loo xam ne kenn mosu ko mos yàlla may doon maqaama moo xam ne si kaw suuf fukki góor ak benn la koy am damay seen imam fukki góor ak benn koo mën a yaakaar moom laa di wax yaa ne xam ni maqaam man daal ne yàlla may ma maqaam ma rafian moo xam ne dana yëkkatiku ba nga xam ne laa ma si la loo fa ne man ni ko jox doo ko jox keneen ñu ne ko ndaw mu ne bii ilaa xalila loolu du ko léegi maqaama rafian nag mu nga dellu si imam déglu ma bu jàkk ma ne Alaaji Ma Ndaw radiyallaahu anhu yàlla jox na ko maqaama moo xam bu jëlee maqaama bi dañ ko xam dañ lay wax benn ba benn
ngeen mooy ñan ah xam ngeen def lu nas wax lu nas fukki góor ak benn la bu sahaaba yi jàllee xulafa al arba fukki góor ak benn ñoo gën ci xeetu Muhammad ñoo soppi maqaama ñu leen tuddee mu junj ko ci habli maqaama rafian laa masila loo ilaa qalilan ayaa hasisu yàllaaw alay baaw buntu bi ngay seet ñetti wuy la hasisu ñetti wuy la waa ni koy ponkal tàggu ci yàlla benn wuy tàggu ci Rasulullaay benn wuy mbir la hasisu bi mbir pire nee na mën na see tukkal àddina ci benn seconde allahu akbar moo tax maqaama mi gën a kawe si maqaama bi mu koy wax ci buntu hasisu la yàlla fi ko benn rek kan la ko yàlla njëkk jox si kaw suuf ki ko yàlla njëkk jox si kaw suuf sambu kër jox kenn mbir la xamul taale bi te jamaano moo ci dund muy Uwaysu Qarni xam ngeen Uwaysu Qarni kooku la yàlla njëkk xen maqaamam ndax suuf si kaw suuf te ca topp ñu koy wax Maghrib al-Karaki Maghrib al-Karaki sooy jaay dara mu lamb soo ko ci bindee mu jar Maghrib al-Karaki ak di fekk bind nag lim jëfee bind kéemaan la man ni ko boo ko ci bindee jarul rek ni ko bindee moom neex lay bind waaye Karaki yi góor jëf lay bind boo bëgg jaay mu bëgg a lam soo ko ci bindee mu jaar maa la wax lii Maghrib al-Karaki asala comme mooy ñaareel ñetteel da nga may laaj moo si topp muy tey boor Abi Yazid Bustami mooy ñetteel ñeenteel ba laaj nga ko mooy Abi Hasan Salsali juróomeel ba mooy Abdul Qadir Jaylani juróom benneel ba mooy Cheikh Ahmad Touba Cheikh Ahmad Bamba Mbacke Sëriñ Touba Mbacke yal na ko yàlla fayal wa maqaama la de raama rasulullahi min ilahi kawli qadimahu Muhammadullahi ma waaji na ko aswaqan min ismihi bika xëy na man mooy ngam dégg juróom-ñaareel ba mooy Abi Hasan Salsali wax naa kii nu tudd Uwaysu Qarni Maghrib al-Karaki Abi Yazid Bustami Abi Hasan Salsali Abdul Qadir Jaylani Cheikh Ahmadou Bamba si ne laaj man ndaw mooy juróom-ñetteel ala sa sa wéy daf ne moo du fi Uwaysu ak Maghrib tey foofu ak diine mi ngi ko foofu mooy côté la Saliou la indi Abbas moo tey Xaadimu mooy Sami mooy juróom-ñetteel ba mooy imam bi xamul naa yëpp looloo tax ñu ne kenn la si jamono kennam gi danaa ko gën a leeral wax ma ne diw wax na lii ci laaj ma naw ne kuy wax laa ilaha illallah foo mën a def ba màgg sa bàyyi la keneen ku ko wax xay ma xam la nee na keneen ku ko wax pour man balaa ngoon nga xam ne tukki si yow nga dee laaj ma ndaw rafian la masila lo ila qalila aya hasbina farok nena habli maqaman habli maqaman am na si secret boo xam ne rafian mën na tukkal hadu masila lo ila qalila aya hasbina habli rasulullah digal bi sa kay habli maqaman rafian la masila lo
yàlla rek yàlla si ñetti wéy la ko def. إلى قليلا يا حسيسي الله dafa ci yàlla dara tuddul si rasulullah كمن قنان ñetti wéy la ko def. xam nga xam ne xam day dëkk bi. يومئذ بلا بطر ولا حساب. ولا حساب يا حسيسي الله وتبلني رسول الله waaw moom mooy yooyu. وانتقما صان من كثير بذنب عبدك تباري الله waaw ba taaxeewul musiyaat ak xam bi ma xaw ñetti wéy yooyu la ko def. nee na am na wëlu yàlla bu mag yàlla xamal na ko mbóot mi mu xale si juróom-benn fukki xale ñëpp moo ko dàq. su ma tuddoon wëlu yooyu yëpp ngeen xam mbootam xasiisu lañ ko jox xulus laa rek bu ne teel kënu ko tàkk juróom-benn fukki xale mu ne mboot moom xamal nañ ko si timis ak gaya mu ci kolaat si daal di ma ndaw baaw saaxu ne ne xam na ñaari mbool de nooru jàll déglu li may waxee ak nooru sant alaaji ma ndaw xam na yaram boo xam ne boo ko dooree nga jub ragal yàlla texe faw waaye mu nga am yaram boo xam ne boo ko doore safara nga jub looloo tax muy wax loolu ñetti woy yooyu la ko def dafa làqu bu taggoon woy wi rek nga xam sekk de bu baax du tukki واصل النفس bakkan والجن ak jinne وتاقية ak beew والموسيات يا حسيسي الله ak lépp luy lore nee naa la bakkan am na ñoo xam ne tax na jaamootuñu yàlla bakkan am na ñoo xam ne tax na génneetuñu xasaka am na ñoo xam ne bakkan tax na jabari jaamur jabar lañ koy def bakkan am na ñoo xam ne tax na ñuy mandi ba pare naan su may naan sangara lem lay doo bakkan rek la jinne am na ñoo xam ne tax na ñu demoon dugg julli ci heure bii jinne rek moo leen yàqal liggéey tur ba ci kanam nga gis jinne mu ne la yaa di nangam nga ne sànq alaaji man daw ne ko boo wax seen i naf sax moo gën a bon bakkan motal ma bakkan wa jinne ak jinne wa taaxeet ak mbooleem bew wal musiyaat ak lépp lu la ah si moom mën a défendre soo demee saayir bi tam ne ko wax li leen nas sax wa dunya wa sax wa tax wa kullu ma tax rëcc na ñëpp benn waaye dafa ñëw nuyu ko dama génn ko démb dama la gént mu ne ko du seytaane ku ma gént gis man nga gis seytaane moom laay soppeeku ci kooku mooy si la ñu mën a jël wax naa la benn wax ne la kon nekk na imaam bu nax si kenn mësu koy dox si kaw suuf mu noppiwaat ne fu nit mën a dëkk ci kaw suuf si waxu la laa ilaaha illallaah danaa si yow dara kenn mësu ko wax beneen bi mooy tijaan la bëgg naa ngeen bàyyi ma xel yéen ndaw si laa ñu mën a tijaan tariqa Cheikh na Tijaan la téye bàyyam ma ko fi jox bàyyam ndaama la dëkkoon 1864 la feeñ jamono ca seen tund 1924 la wàcc la jëm ñaata la 60 ans 1864 1924 60 ans la jëm waaye man dama ko wax dina bàyyam benn at yokkul benn weer yokkul benn fan juróom benn fukki at nekk na ñu si kaw suuf fukki at ak juróom-ñaar nekk def imam ba niñ faatu kenn wutuwul kenn bàyyi mooy imam moom si daal di mën a gën a laaw loolu la dund si kaw suuf nekkoon na fi ak ay tariqa ñëpp di ko seet ku ñëw ne ko dama la bëgg jox tariqa bi mën la baax xam na doomam bi yàlla xebalee ab tukulóor ca Mali bu ko yekkoo ca lam di jul doomu Cheikh Omar Fouti buru juli loolu muy Ahmadou Sayxu Taal xale naa xam yu bëri kooku moo xebal ku ñëw la Ahmad Seye Taal muy caari bii droog boo sori boo ko bëggee xool demal caari xam na mbànk Ahmad Seye Taal dugg ci saxaar di matt la ñuy taal pour mu daw muy daw ba ci Sénégal Ahmad Seye Taal tukulóor lay wax dund na téeméer at ak ñaar noppam yi liñ loxo layam waaye amul doom moo tax si nañ man nag boo amee doom rek seen mën na xam si téeméer at ak ñaar takk na ca ba caare kii amul benn fas la daan war
moo dàq nga war ñëpp ganaar lay xañee ganaar lay reere ganaar lay dëkk sëriñ bi nee na mos a wax ne ko ñi ngay dawalee xiir na sa naaru góor yi mu ne ko kër buur laa yoroo dañuy mën dawal fas kooku moo indi tariqa bi tija si daal di mën daw kër baay ñu ñëwee Sénégal dafa wër Sénégal këru diini yi fi ne di tijaan yëpp dem na fa mu yow leen laaj leen hadiya ba xam Sénégal ñibbiwaat sa déwén sa mu ñëwaat waraat këru diini yëpp laaj leen hadiya xaalis bi bëri mu jënd ci fas di ko war mu ngi mujjee ñëw dëkk bi ñuy wax Njaay Kunda sa coom na Amad Dem parce que soo dem Kabakoto dëkk Tukulóor nekk fa ay fan laaj leen seen tur bi ku fi gën a mën alquran ñu ne ko xaali daaw daw lañ koy wax muy dëkk fii Ndaam mu ne leen da ngeen ma ko gunge ba seetu ko ma maa keroog ba mu gisee Ahmad Sayeta dalal ko reyal ko xar ganale ko ba ngaan nga mat muy ñëwee ne ko dama la bëgg a may tërite bi ma waay nam te nit bi dina ko leetal ne ko nañ dem dëkk sangam fekk fa diw sangam la ñuy wax si moom bu dee dëgg la ñu jël tërite ma maa liir leetal seet téere yi ñu jàng tudd dugal ko ci keroog la gëj a wax ak kooku ba ñoom ñaar ñu dem ba sax am na lu ko yàlla pare am na lu ko yàlla wax bi am na seetaan ñëwee la mamaale nam mu toog ko tërite bi si benn bis boobu takkusaan bindal ko mu ko def na ko may naa la mu ko def may naa leen nga may ñaari doom yi gisul Alaaji Mandaw Alaaji Mandaw gisul ko ndax mu ngi ci àll bi di sàmm mani la waaj a béyee ko ñu ko tërite waa ji for na mani pour Alaaji Mandaw kese wala ko sam ñibi bi ko Alaaji Mandaw di gisaat mu ngi jaamal kon lu ko taxoon a ñëw jox borom daaru tërika bi kese su ko jëlee woon fii ñu ne taal fii la kenn du dem te xaju ci gannaawam ñëw kër indil ko sax xaju ci gannaawam waaye yàlla moo bëgg dindi ay lënt ne leen yéen ñeen ñuy naam yi ñii Alaaji Mandaw di new da yëg dara dafa am jaamu yàlla bu yàlla xewal ne ko saxaar ngay wax fos day am différence pour dem ci Alaaji Mandaw waa ji for na sëriñ bu lay indil tërika bi bayee ko réew moom sëriñ bi caaxaan te loolu saa yor la rek soo ma toppee ma yóbbu la si baatin noonu la def Cheikh Mandaw saa bi ba ngoon ma ñëpp si kër gi bàyyam nekk li ko góor gi fi ñëw ne ko may naa la benn muqaddam te am na ñu ko mag de beneen bi mu may ko taawam ba Cheikh Alaaji Mandaw rek la barke nag boobu la nit ñi dem di ñaan mu jël ko denc ko dund ak moom ñetti at yàlla ne ko sa baay déwén mu dee loo koy waajal te nee naa la bàyyi ma ko dalal baasin bi ma jàngal ko ba mokkal alquran te sëñ bi day sàmm di jàng suñ baa bi di leen soir dox ko ci àll ba fekk Alaaji Mandaw mu tëdd ba mokkal alquran mu koy tafsiral noonu ba cëg la ñuy dajee ñoom ñaar dem na garab bu ne ca ndaam ba léegi boo fa demee falaay baa ji toog seen moom ñoo toog kenn du amee téere sëñ bi ne ko fii lañ dalee baa ji di wax ci tafsir sëñ bi naan ban la ko doy na mun ko isaaf laa waxee kenn du ñëw téere kii tafsir dafa mokkal alquran mokkal tafsir bi ki ñëw tafsiral mokkal alquran loo ko wax lu ko fàtte loolu ci ñii fahmu qur'anin wa sunnatihi murtaliyan waasila yàllaahu yàlla rek wallaay moo ci ñuy fahmu qur'an la mu ne yàlla rek nag ma jox ma dégg alquran toog na ca xayam nga di tafsir ay baabu sëñ Mandaw daan na tafsir yëgu leen xajum Daaru Salaam programme waaw xajum bu jot bu ñuy jëlee xajum ba takkusaan daay tafsir xajum bi yëpp ñëw di ko seetaan si ndax dana la wax ne tafsir ak diw lii la wax te du nga téere magam bi ma wax la ne moom la bàyyam mayaan benn muqaddam moo toog ci kanam ne ko force da nga téere ndax cat force waaye si biir bi laay toog yëpp toog si suuf mu naan la loo teg ngay wax rek muy tas du xool dara te di laa woon yàlla ko jox xam-xam yàlla moo taw si moom xam-xam bu dégg alquran juróomi kat du kat si alquran cere lii du runge du laayee boori du sant jam-jam ba dëkk du déggee ko si nu suudu laay wax ma ne keneen am na ko.
waaye gis bu dëkk wax nañu ne lii moo ma ko may ca bahamatul mutaa wa min halaamati mahabbatul mutaa sawqun ila liqaa'ihi muhabbibi is kullu waaniqin yuridu iltiqaa mahibbihi mukasiran tamaluqa razaqana allahu mulaqata alaaji woon ndaw ne na mbër mi li bëree boo ko bëggee mbër mi baa la ngay def li bëree nga bëgg ko moom ngaa dem këram foto ak moom jàngkat bii di jàng mu neex Cheikh Tidiane wala alaaji woon ndaw ah ba ngay dem foto ak moom Xalifa Basiir mi sa sëriñ ba ngay dem mu ñaan la nga foto alaaji woon ndaw nee na loolu moo ma daloon si Rasulullah dañ ne ko ku bëgg Rasulullah ni mooy mel mu ne wa min halaamati mahabbati nabi bokk na si lii tegtale ne kii bëgg Rasulullah mooy saw ko ila nakaay nga bëgg di gis ko nga bëgg koy gis nag di ko ñaan rek loolu moo ma daloon mu ne ndax est-ce que lu waa képp ku sopp yii yëpp taxaw bëgg nga di jekk nga sopp loolu ma daloon ba ma dalee noonu sax la la may yàlla ba sagal mu laqati nabi ma dajeeg Rasulullah nii mu ne Omar mu ne ko nabi muy wax may signé may wax muy signé mu ñëwee ma ah nabi ba way doon nabi wax nañu ko daf nañu yàlla mooy suñ buur ñun ñëpp man ñu buur ñun ñi ay jaamam ñun ñëpp te mënuñ ko jaam mu bind mel mi dem def ko muy jaam bu mat jaam muy Rasulullah alaaj ma ndaw ñu ko leeralal xaq yàlla ci dëkk Rasulullah moo ko jox bankal nag nan la ko ko joxee mooy fa xaqal xaq xaqal xaq xaqul xaqi wal xaqu xaquhu wala xaqa fi xaqin yuhiiku ka xaqi daf ko bind ci àll ba rek wér ñetti fan ñeenti doon dara sëriñ bu bëri xam-xam wax tax na sëñ bi si xam-xam rek sëñ bi ne yoon xale wa dina ko loo di wax mu gis juróom-ñeent xàqu yi ah tur yi mbër kese la asmaa laay rus ne wa sifaati xaliya mu ngi ci biir tur mu ngi ci biir xàqu yooyu de xàqu yooyu benn wéy rek lool ay baaw benn wéy rek lool xale ba ci la ko bind rek wér ko ñaar bi ñëw di wax xam-xam rek sëñ bi jox ko ne ko loo si wax mu ne fa xaqul xaqi am nañu bind na xaqal xaqi waaye sama waa ji ma tafsiral moo ne man ngaa wax xaqul xaq moo gën a neex a lay waaw Seydi Moustapha na Ibnu Taa moo tax boo liiree xaqal xaqi nga gis bi moo ne ma naa wax xaqul xaq xam na yéen yàlla fay mu wan ko naar bi xool ne fa xaqa xaqul xaqi wala xaqu xaqu wala xaq fi xaqin nga yëg ko ka xaqi mais ko wàllu yàlla la dami de yàlla ko jox mu ne waa baax na de waa juulu musi ko loolu la ko mën a daa wax wi dara toog tuuti bi ñu ne huwa saariqul masluub joxaat ko huwa saariqul masluub xam léegi yàlla naar bi xam ko yàlla ba léegi mu nam musi ko waaye bi ne laa xam ne bis doo fa xaqa jaamu na xaq yàlla yonent bi jaamu na ko joxe na ko piir mën nga koy jëlee mooy aqaw ma xam moo rek ko man moom man ko nag ba mu koy ba muy jaamu xaw ma nabi yu la ko tudd ba mu ne awal man kaana qawaaman alaa rasati aqu maa loo ca teg daf ne nabi yu la ko tudd
foo dégg mu koy bu ne nabi yu xamal ne la may wax si asal la ni mu xàmmee kenn mosu ko gis ak xar si ko kaat mu situ lay way turu yàlla woo gis dafa ne mën na fay dugal boppam dana fa dugal boppam dana dëgg yàlla ne ko yow muxsiti ma yow muxsiti ma rasulullah muxsiti la man muxsiti la kenn moom boo demee ca naafi wala nga wax ne yow naafi wala rasulullah naafi wala man naafi wala kenn mësu ko gis parce que dana wax ne asaltoo naaga xalaqoo naaga wan fexe ni naaga yaa xaaliqaat naafi yàlla la asaltoo naafi an rasulullah xalaqoo naafi an rasulullah wan fexe ni naafi an borom daaw mu du naafi loolu moom boo ko leesee ak dina bëri kenn du moom léegi maa leen doon wax biir ci laa bëgg a taxaw noonu lañ ko ko indilee bi ko yàlla yokk sa baay dana dee mu xëy nuyu baayam ne ko dama bëgg nga xamal ma fu la neex nga bindee fa kaamil baayam ne ko dama tudd barangaar xam nga ko sa baay bi ñuy wax baabu xadam maa ko doon jàngal fii boo demee këram ne ko maa lay wax nga bind ah mu dem fa 1923 bind kaamil ba mu mat ku dugg sama néeg laaj na ko ma wax am nañu ko gis fii de jaam alaaji man ndaw loxoom bi mu bindee alquran kaamil boo koŋ ne la këy de mu ko dee këwul ca gàmm jënd fa daal di xonk de ñëw sos daar borom daar muy sos daar mu ne ci xàll ca doon guy ga da bind nee na bala ñooy salaatu dana dem ci àll bi jett ñetti say ñax indil ko njaatigem ndax mënta ne si kër gi di lekk te du liggéey moo ragal yàlla kenn la si dem moo gën a ragal yàlla ñëpp waxtina rabbi taqwaaka wa aafiyatan maa raafaati yàlla mayoon ma ragal la yàlla mayoon ma ragal la ku ko ragal yàlla muy laaj léegi kan moo ko doon ay baaw lu mu laaj xalal lu muy laaj ax ni faqiran dayfan kaana muttaqiyan lan xalaala rizqika kasir xalaal lii wa takrimi bila nadamin fi qanitillahi lu muy laaj loo xam ne duñ ko isaab ay laaj ndax xam ne yàlla bu ne daa isaab kenn mënu ci dara Sëriñ ma noo bindi apprenti ba mat mu tàggoo ci kër ga wër di ko jaay ko si tënk guddi na dem jënd càngaay parfum ak lépp luy ànd ak niiw def ci mbuus jënd si ñibi nuyu baa ji waxut ànd kaamil ba baa ji ponkal la ku la taamu ne damay bind ci kaamil ñëpp si indi sëriñ ci waxoo ànd kaamil mekk la def suñ tuuti mu feebar de Maam Ali daaw lañ ko sàngee kaamil war alaaji ma noo bindi kaamil ba mat mu jaay ko muy ndëggu leew mu jëndee ko càngaay sàngee ko baay moo tax daan na wax ne sama baay fa mu tëdd kaamil la ko tudd moom kaamil la lañ ko sàngee kaamil nee na moom kaamil la lañ ko sàngee kaamil baa ji fàttali rek mu laxas dem Jaala 1924 bi muy dem Jaala dañoo laajte comme fu yoon booba muqaddam la haafis la xaalim la muqaddam la kan la fóodal la tafsir la nu muy wuti xam-xam jumtuwaay xaar kese mu dem Jaala jàng ba ab diir tukulóor bi ñëwaat Sénégal demut Kaba de tukulóor bi xam na daal yàlla na ko si dara ma mu jàmmal di jàng mu dem naawel sëriñ bi benn bis mu dem Birkila réservoir góor bi nee naa la bi muy dem kër baayam xam nga si dara ma ne gisul ko mu ngi caale bi di sàmm mu gis gudee taale yëpp joxoon si dara ma ne ko doo doon aayal daaw mu ne ko waxee mu ne ko sa baay nañ wàcc na mu ne ko waaw mu ne ko foo ne mu ne ko maa ngi jaawal mu ne ko wuyu si ma mu ne ko alxames bu ma jàng daal wuyu si moo gën a fonk njàng ñëpp nee na Ibnu Malik bi ñuy wéy la bi mu ko bëggee moo ko daf ko daan jàng ba jigéen ñi koy romb di rooti si teen bi dañuy mokkal wëy yi ñu jàng la ma wee barke akrim maqaali wa aqaali wa niyatana moo di saban lak sama lama yi na ko teral ku si déggee dara doo ko bàcc kenn du waay xaq na jot si daañu war a bee ko jàng tàggoo fu mu dem day tàggoo ànd ak mbokkam taalibe bu ñuy wax seen Malick Diagne mu nga dëkk Maaw ñëw toog ak góor gi jël xalima bindi naan ko laqana rabbul izzati Jibril laqana Jibril nabi sallallahu alayhi wa sallam laqana nabi sallallahu alayhi wa sallam di bind di dem
ko man sax naa la keroog la ko sax silsila du sofi waaw est-ce que silsila du sofi keroog lañ ko jox te mu ngi si daal di jaar jox askaaru xaasi tariqa bi ne ko tënki naa la yaa sa baay mu ko wax mu ne tey dama laa dugal si yeneen kër joxal ko yeneen muqaddam ne ko jox naa la sama bopp moom pour loolu wóolatu sama bopp su ma dee da nga ñëw nga taxawee sëñ bi ne ko dee amul mag a gune ndax boobu si daay na fi mu toog yàlla na ne ko kii doo ko jiite tukulóor bi ne ko man loolu laa wax mu ñibbi gaawal tukulóor bi ñibbi naawel bayee ko ba ñëw ndemeen tata ne ko di ànd ak ñi dëkk ndemeen dem tuxu ji caare bi mu demee tuxu ji caare takk fa jaar pour gaam doo ma doon caare nga bi benn alaaji man ndax bayee ko sa daara yi keroog bi góor gi mën a gaañ si daay mel guddi boobu si la jot maqaamam ndox 1932 as boobu métti daan xam fu mu jëm moo alaay sëriñ nan moo gënee kaw la mu dem gor say baraw mag takk ko xel fan lañ fay def moo alaay sëriñ ñu doxee ngaam bi ba kaw la suñu xutb bi suñu yàggal tey di doxal tànkam yu teg tey su ma ko fekkee woon ne ko kaay ma tonkum la wala ma bon la waaw yéen tam xam naa bu ngeen ko fekkee woon da ngeen koy tonkum wala ngeen bon am na fa ñetti fan doo ko mën a gis docteur mënu ko dem asma waaye du asma de ay mënu ko li la dal ay bu doy fan du lay ñetti fan yooyu la ci la góor gi dee gannaaw lam ko waxoon ne ko dee amul ma ko gune mooy lu ma la jiite lu ne la xam noonu lañ ko joxee te bàyyi fekkaat ko bi tinkaat mu ñibbi njàng nekk ngaan juróomi at yàlla ne ko génnal dem Medina mu sant Medina dañ fa amee ñeent fukki at yu manqué tuuti la ko Rasuul lay feeñ mosu ñooy tàqale ko ne ko tey xam nga lu ma tax a dikk jox naa la fanweeri tariqa ak juróom-ñeent 39 tariqa waxoo si dara looy wax mu ne ko tariqa yi bi si gën a am doole mu ne ko tariqa tijaani mu ne ko tënk ma mu ne ko dëkkal ma jox ko na ma jox la ko na ma ko joxe woon sama sët ba lii moo tax de jël ko ma jox la ko tey na ma ko joxe woon sama sët ci laay mën a dëkk mu ñaan tam moo tax mu ne la Daaru Salaam la nekk 1927 jàkk ji muy jullee dañ ko sàkkee mu wër 1947 40 bi mu toj ko tabax ko ñu koy indi benn dugaloo jaar ñu ne ko muqaddam ñu dëkk mu ñëw fekk ñu ngi daloo juma jàkk ji des mu nuyu sëñ bi ne ko dama doon siyaare dama dégg ñu ne muqaddam ci jaar sëñ bi ne ko muqaddam laa boo xam ne nag Rasuul laay wax tax moo tax mu jëmee wax loolu su ma la mayee tariqa ñu xàmmee laa pour que Cheikh Tidiane may si yow la waay bisi parce que ki ko may Cheikh Tidiane moo ko may waa kon bu ngeen dem ñaari tariqa su ngeen di xaar ban muqaddam ngeen dégg mu ñëwee wax nii su ma la mayee sa tariqa bi su mun di jàkk nga dugg si jàkk ji fekk fa Cheikh Tidiane bu ko yeesal gannaaw xam ndaw la ko may alaaji ba ndaw moo wax la si laa lan moo koy firndeel bi muy xaj dafa jaar Maroc boo demee escale ñuy jël oto bu mag bi ñu ne ko bëgg siyaare ji Cheikh ñëwal dugg si oto bi mu dem siyaare ji Cheikh altine la fa dem xëy na di ñaan ba mu woon tànk yi di métti mënta génn mu fanaan ba talaat si yoonal mu doon génn nee na ku dul moom bi nga siyaare da nga génn dem ci xalifa Cheikh Tidiane ba ñaan fa mu ko def te ay sëriñ yu dëkk Sénégal ñu ngi woon ci biir oto bi ma xam ne lool ñëpp dañ dem rang mu ne moom demul ñu ne ko lu tax demoo mu ne ndax lañ koy ñaan amul ko mu sama loxo waaw kon mu xadam boobu ngeen dem ñaan ko bu leen tardé dem leen Daaru Salaam ñaani wird bu ko ñaani wird duñu la dagg si tërëkk bi ñeent rek mooy tax ñu dagg boo ko jëlee ñeenti yooyu boo ko defee am nga garanti kenn du la dagg déedéet ah déggoo li ma wax déggoo ni ñu ko jox mu xadam boo xam ne su la mayee wird ñu xamee laa ko Cheikh Tidiane may wala Cheikh Tidiane na mayoo wala laaj ma ndaw ñi may kan moo raw alay sëriñ alay Bam Sakho ñu ko raw Aliou Atimi la kan moo raw Abdou Sakho ak ñeneen ak ñeneen ñëpp yi dem lay gis laaj ma ndaw yaru dof nit biir la yar dimbali leen seen bopp dem leen Daaru Salaam Cheikh kalam doy ngeen ñaan ko tariqa bi te di ko liggéey kenn du leen tere bis ñu xaar na am ci tariqa bi sirru yi mu ci am kenn amu ko ci xam naa bu baax li may wax kon jëlee leen wird bi di ko wird suba ngoon dëkk bi di riit ci àdduna juma texee tey texee kenn ko kii borom wird bi day Baaw Sakho ne la yow mi soxla wird bi tey ndem texee la tax di ko dawa daaw
bi sox ja mooy xamal Cheikh Tidiane xalifam Rasulullah xalifam mooy xamal ñoo ñoo soxla rek ñu ne ko wi diglu si ne mu ne moom wird bi ku ko yor waxu wird keneen wird alaaj ma ne ku ko yor doo doo xam ci àdduna la loolu naq yow loolu ko am ñoo ma fas yi moom doo ko téye lu tax mu ne ngir sabara gis xamal kon jëlee leen tënk tamit di ko wér ku laa di jeexalee di leen nuyu di leen siyaar asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Ndiaye jërëjëf. kuréelu bëgg nee na ko wax rek nee na fii ndigal moo leen fi indi nee na ndigal lu rëy nee nit boo àndee ak moom mu ne danga soppeeku nee na ci nii ma la jëndali mu ne yaakaar na ne li ma jàmbat fii mu ne foog na ne dootuñ ko def foog naa ne dootu leen ko def. nee foog na ne dootuñ ko def de. foog naa ne da ngeen xam. nee na foog na ne danañ am. te dana yomb. te dana bëri. ndax ki ngeen koy jox. ndax ki ngeen koy jox. lam xamee. moo gën liñ koy jox. kon bu ñu ñaanee ci maqaama. nee kon bu ñu ñaanee ci maqaama. mu ne loolu de dana am. waaye condition de. su ñëwee. buñ ko xomp. mu ne du bu ñu xomp. buñ ko jox ndesit. waaw. nee na d'accord nañ ci waaw. nee na dekk leen suñu loxo. amiin yaa آمين آمين يا رب آمين إلى صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على جميع الناس آمين اللهم اغفر عن جميع الناس اللهم اغفر عن جميع الناس بجاه قناص بالفلق من شر ما خلق واصبر للناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس من شر الناس من الجن والناس اللهم انصرنا على جميع خلق المغفصنا من جميع خلق المغفران من شر جميع خلق بجاه قناص بالفلق من شر ما خلق من شر قازق إذا وقب من شر نحاسات في عقد من شر حاسد إذا حسد اللهم انصرنا على كل أحد المغفصنا كل أحد المغفرنا من كل أحد بجاه قل والله أحد الله الصمد آمين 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 الشمس والقمر والشقرات بأمره ولا خلق له الله رب العالمين وربكم ومقبلكم ولا ابن ولا تشركوا ولا خوفا رحمة الله ولا دولا ولا رحمن ما تقول ولا اسمه مسلم لا تزل إسرائيل لا تقاف الجاه تقي بين سالم سبيلا وقل الحمد لله لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الشرك وكبر تكبيرا ويهدي تكبيرا ويهدي تكبيرا من إله قريش إله بن غزل شتاء وسيل فليعبدوا رب هذا البيت الذي أرحمه من جوعا وآمنوا من خوف وآمنوا من خوف وآمنوا من خوف أنا من أسألك يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا محيي يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا حليم يا قابض يا باسط يا قابض يا رافع يا معز يا مشير يا سميع يا بشير يا حكم يا حبيب يا لطيف يا قدير يا عليم يا عسيم يا قدور يا شكور يا حليم يا كبير يا عزيز يا مقيت يا عسير يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا سيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد
يا محسن يا مبدع يا مهيب يا مهيب يا منيب يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا ماخذ يا اول يا اخر يا صاحب يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا روح يا مالك والجلال والإكرام يا محسن يا جامع يا قليل يا مهلك يا مانع يا دار يا نافع يا نور يا هادي يا بدر يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور dana fi yàgg